ak rakki Jomaay ak benn ci première dame yi. li naturelul bokk nañ ci li ko fi indi muy mbirum affaire sëriñtu yi nga xamante ni nii dugal nañ ko te loolu lu am la xam nga temps yii passé dégg naa maa ngi dégg Mame Diarra Fam def genre kii bu mel révélation bu mel noonu ci Sénégalais yu bëri di wax mais li ñu wax noonu loolu ñun biñ ko yëgee yàgg na yàlla xam na ko biñ ko yëgee yàgg na mais affaire sëriñtu yooyu nga xamante ni nii donc dañu ko doon def. léegi complot bi ngeen di léegi nag lan la. léegi complot bi dafa am ay nit yu toog di ko waxtaanee di ko xalaat. di ko nas. mais tegaguñ ko. dem ba seen xel may leen. te bien avant li ma lay wax nii avant koor gi toog nañ fa soriwul dara fii miiru armeelu yoo fii nii parce que soriwuñ ko avant koor gi donc toog nañu di waxtaan seen waxtaan dafa dugg si Ousmane Sonko naka lañ ko mën a fexee maanaam. pour en fait ban moo laa mën a utiliser maanaam naka lañ mën a fexee ba maanaam ba suufeel ko naka lañ mën a fexee ba wàcce ko génne ko carrément ci course politique bi ñu ngi woon ci loolu ñu xalaat mbirum jigéen am ko xalaat ne tuddoon nañ ko ci affaire Adji Sarr te xale bu jigéen bañ ko doon waxal xale bu jigéen bu yor ay rasta la mën naa wax sax fi muy liggéeyee mais jaru ko xale bu jigéen bu yor ay ras ñu toog waxtaan seeg moom si loolu noonu kene Ousmane Sonko mën nañu xalaat donc si ay affaire li nga xamante ni moom mooy jigéen ak yu demee noonu mën nañ ko fa jaaree. maanaam rien que rek pour écarter ko parce que actuellement mbir mi daf leen a jaral loo xamante ni nii jaralu ko woon sax donc waa kër Macky Sall yi mais nag duñ si mas a am ndam lii mooy li am dëgg mais dama ne la ñu ngi préparé pour beneen dossier. mooy ay dégg ay audio man yàlla xam na ne sax audio yi nga xamante ne ay dégg ay Mollah Morgun jëkkëru Ndeye Khady Ndiaye en fait man audio yooyu sax digluwuma ko xaw ma lan la wax audio yooyu noonu parce que déjà man Mollah naa fekk la man moo tax du ma diglu ay mbiram Mollah naa fekk la fenkat la du waxkatu dëgg lépp lu muy wax day inventé di xool lu mu si indeeg lu mu siy teg moo tax man du ma ko déglu moo tax audio yooyu ñuy wax noonu ba léegi dégluwuma ko mais approche bi nga xamante ni def nañ ko Ndeye Khady Ndiaye ak pour xool est-ce que dafa am lu mu am ak est-ce que dafa am preuve ak est-ce que nangam ak nangam gis nga li daloon te ndeysaan li dama gis ne dafa am lu leen commencé dal mooy li daloon si jamonoy mag xam nga jamonoy Macky Sall am na ay nit par exemple yoo xam dañu taxaw dañu yor ay clé USB yoo xamante ni nii ay vidéo Ousmane Sonko moom moo sa nekk mu jaral ay nit ñu génne ay millions pour am dossier boobu noonu fan la mujjee am na fi ñu jaayoon kale tey par exemple benn seen chroniqueur boobu Abdou Nguer si lañ ko xamee ana kale USB boobu noonu mu jënd woon 10 millions ak kak ko jënd loo woon ay millions la APR génne woon pour am ay vidéo ay photo est-ce que ba léegi nii da nga mës a génn ñu ne la génn nañ benn image wala benn vidéo parce que xam nañ ne loolu ñu doon wax yépp benn scénario bu ñu doon tëgg la di ko wax maanaam di suyer si psychologie gu sénégalais yi di leen gëmloo ne leen voilà y a des vidéos y a des photos y a des audios nangam ak nangam alors que loolu dara ma susee am ay nit di profité di si dund di si lekk ay millions yu dul jeex diggante 2021 2024 am na ñoo xam ne complot Adji Sarr si lañu am kër am si oto man si tukki di dem ak a ñëw am ñoo xam ne presque mën naa ne seen àdduna baaxee si complot bi nga xam ne am na ay ministre ñu leen di nax ay directeur ñu leen di nax ñu jege président ñu leen di nax léegi nag gis nga loolu noonu ak énergie bi nga xamante ni nii parti bu APR utiliser nañu ko te ba léegi mënuñu fexe ba atteindre Ousmane Sonko lu toll ni tarafatul ay ni mënuñu ko yàqal lu toll ni tarafatul ay ni gis nga ñi fi nekk nii bis buñ yaakaaree ne mën nañ topp si même yoon boobu noonu pour ne dañu bëgg a yàqal Ousmane Sonko pour ne dañu bëgg a yàq deru Ousmane Sonko mais ñi ngi nax seen bopp te gis nga Ousmane Sonko amul dara loo xamante ni mën nañ koo def ba askanu Sénégal bàyyi ko moo tax gis nga ñooñu noonu di def loolu te man dama jàpp ne sax dama naan am na yoo xam ne est-ce que réellement le président Diomaye yëg na ko parce que man li may wax lu ma xam la loo xam dama si am ay preuve xam si lu bëri si dina si fay boobu ma lay wax noonu entre famille ki nga xam ne moom mooy le président Diomaye ak famille benn première dame yooyu ñuy def noonu parce que actuellement ñi ngi pasare alalu Sénégal.
mais yaa ngi wax fondation bi yaa ngi wax fondation bi xam nga tey fondation pour nga taxawal ko xam nga dañ ne fondation pour nga taxawal ko il faut nga am ñaata 50 millions en poche pour taxawal ko wala sa kii mais jamono yi passé jënd nañ ay oto 80 millions pour fondation bi je pense que ñetti oto la fan lañ jëlee xaalis boobu noonu. mais ñoom amuñu caisse noire. léegi caisse noire bi moom mooy doxal fondation si lañ jënd ay oto. di ko jox ay nit pour doxal fondation beneen bi mooy man fondation bi xam nga ñu bëri nee nañ ànduñu si mais est-ce que aussi jàppaloo ni bu fekkente ni façon bi ñu doon doxalee changé na. est-ce que fondation bi mënul am utilité en fait par exemple tey su fekkente ni ñu ngi dem ci priorité askan wi. fondation bi mënul am benn fondation bi système la pour lekk xaalis rek pour def politique politicienne système la pour recruter ay militants. c'est la vérité. xam nga bi ñuy taxawal fondation bi wala géejiwaay bi ñuy tegaale première pierre bu siège bu LISCA dañu taxaw am na ay fiches yu ñu doon jox presse bi lan lañ ci bind ñu ne non les premières dames du Sénégal amuñu fondation bi ñoom ay ambassadeurs lañ ma taxaw weddi leen ne leen loolu ngeen wax amul fondation première dame yi ñoo ko moom te alors que du woon benn fondation ñaari fondation la woon xaw ma nan leen def nag ba retrouver wu si benn fondation alors que fondation bi ñu ngi ko créé le 10 je pense que octobre bu ma juumul 2025 laa lay wax nii par le président de la République par décret te décret boobu ñu ko créé ba léegi décret bi publié wuñ ko journal officiel amul kenn ku la mën a génneel ne la décret bii mi ngi nii moo créé fondation publié nañ journal officiel amul lépp dañ ko def si ay maguy léegi nag bëgg a gëmloo Sénégal yi naan noo affaire santé affaire solidarité dañuy dimbale nit ñi loolu xoolal dañ koy mbuboowoo rek. bu dee na ñoo ngi def social. waaye nga bu dee dañ koy def Marième Faye Sall daawul def social. ab Diallo nee na ñu ngi def social te deuxième dame bi ku baax. xam nga Sénégal dafa am ñu xiif. Abou Diallo daf si bokk. bien sûr mais amul droit wax. non Abou Diallo dafa xiif Abou Diallo dafa xiif dafa bëgg rapprocher fondation bi. dafa am ñoo xam ne Sénégal maanaam dañu doyluwul dañu xiif léegi nag actuellement li ñuy wax yëpp xam nga pour lan la. pour fondation bi dégg leen woo leen liggéey ak ñoom dañuy def clin d'œil dañ leen di jéem a regaju di leen jéem a piis. comprendre nga dañ leen di jéem a piis pour que ñu mën leen a bàyyi xel ne kii kër war nañu mën a ànd ak moom mais gëmuñu sax li ñuy wax te Abou Diallo dafa bokk ci nit ñooñu nga xamante ni nii ak te intérêt kese lay dox. xiif moo tax muy def clin d'œil fondation bi naan day def social ñun ñoo gën a xoolal man maa gën a bëgg social kuy def social man ba ñu ma social mais dama ne la mais bien sûr te loolu nag lañu gis ne moom moo amul parce que gis nga dafa am benn façon pratique boo xam ne ñun dañ ko xeexoon pour jële ko fii fondation Servir le Sénégal dafa waroon jox leçon mbooleem ki nga xam dafa nar a ñëwaat fondation boo xamante ni nii kañ lañ ko dissoudre bi président taxawee ne du ma def 3e candidature une semaine après 2023 pas 2024 2023 je pense que mois de juillet la. une semaine après bi président dafay discours si leen dissoudre léegi bu fekkoon ne fondation pour servir le Sénégal lan moo tax ñu koy dissoudre te président toujours nekk fi mu nekk. parce que y a des non-dits parce que bañ nañu mu dem ba élection am. te dissoudruñ ko keneen ki fi ñëw taxaw ne daf koy xool te ñun sax demoon nañ bay demande ne fondation Servir le Sénégal donc dañ ko war a auditer waxuñu ne dañ leen a war a jàpp wala diire mais auditer lu yomb la dafa am ay corps de contrôle yu nekk ci réew mi. yoo xam ne ñoom ñoo koy def bu fekkee am na manquement ñu wax bu ko amul ñu wax xaalis bi fan la doon jugee. parce que fondation bii nii de première dame yi Sénégal yi actuellement Bassirou Diomaye Faye dañ ne seen xaalis ñu ngi koy jëlee ci ay responsable yoo xam dañoo am ay entreprise privée parapublique bi ak ay organisation non gouvernementale maanaam ay ONC. yan ONC la mais ONC yi ñu bëri xam nga ne yow ONC yu bëri yàkkamte nañ Sénégal am fondation ñu ñëw dugal seen xaalis mais pour xaar benn retour yaakaar dañ koy def rek ngir yàlla. mën nañ jël ay milliards def ko ci mais defuñu ko ngir yàlla dañuy xaar benn retour boo xam ne donc war nañ ko see am. d'accord léegi nag boo gisee lépp mbirum fondation yeeg mbirum coalition beeg parce que daanaka ñoo lié rek fondation bi fondation politique la du fondation sociale. alors ci coalition bi gis naa benn vidéo bu viral. boo xamante ni ñu ngi koy partager comme quoi que Alpha Thiam. dafa ne tendre na la main les forces vives de la nation. lim si ñenn ci opposition bi pour ñu ñëw def benn bloc jàppale président de la république ñu bëri jàpp ni déclaration boobu mu def waru ko def fan ngeen ko teg. xam nga
ku mel ni Alpha Thiam nga xam ne boo doon jël exemple incivisme politique dama naan Alpha Thiam la. lu tax. parce que Alpha Thiam moom pour nit ñi xam ko dafa jël suñu mbiir yeeg suñu dem na ba sareet yeeg oto yu yàqu yeeg gaal yu yàqu ya sa yaraax ak lépp Alpha Thiam jël na mu bind si turam maanaam foo tourné si mbedd ndakaaru yi Alpha Thiam bind na fa turam